asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen mbokk yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo te di leen ziar ci weeru màgg wi ñu ñëw ci genn xasida goo xam ne ni Sëriñ Tuuba ñu ngi ko def tënke ko shahru ramadan araf wu ne mu def ci wenn bayit di ci wax lëkkaloo gi nga xam ne am na diggante weeru koor ak alxuraan ba mu ciy wax sax lenn ci seeni njariñ ñuy xasiida gu gàtt goo xam ne ni ci baat bii di shahru ramadan la ko tëgge arafu ne mu def ci bayit kon shiin gu njëkk ji mu ne shukrul ilaahi bil fuaadi wal jasad yuslihu ma min umri shaxsi fasad shukrul ilaahi sant buur bi bil fuaadi ca xol ba wal jasad ak yaram wa yuslihu dana yéwénal maa la nga xam ne fasad yàqu woon na min umri shaxsi ci fanu jëmm ja mu ne sant sa boroom daal ci sab xol ngay teewlu xéewal yim la defal ne moom rekk la ko defal te di ko feeñal ci saw yaram di ko jaamu te bañ koo moy nee na sant googu daal mën naa defaraat lépp li nga xam ne yàqu woon na ci dundu nit daal lépp li ci yàqu woon sant suñu boroom sant gu dëgg ci sab xol ak ci saw yaram comme noonu ñu ko leerale mën naa defaraat lépp la ca yàqu woon mu ñëw ci xëgi hibaatu zil arshil azimil akrami munqaadatun li mubtaghit takarrumi mu ne hibaatu zil arshi may yàlla mi boroom arash al azimi aras ba di aji màgg al akrami yàlla ma gën a tedd may yooyu munqaadatun aji wommatu la li mubtaghit takarrumi ñeel ka nga xam ne mooy aji sàkku ak mbaax mu ne képp koo xam daal da ngay sàkkoo baax di góorgóorlu ci lu lay baaxal ci lu lay teddal na nga xam ne may suñ borom mi nga xam ne mooy borom aras te moo gën a tedd ñëpp may yooyu dana wommatu jëm ci yow mu ñëw ci raagi mu ne rabiha man yaddul kitaaba za qiyaam bihi wa yuxyi ramadaana bi siyaam mu ne rabiha tonawu na man ka nga xam ne yatlu dana jàng alkitaaba téere ba di alquran za qiyaam mbir muy boroomu taxawe bihi ci moom wa yuxyi te dana dundal ramadaana weeru ramadaan bi siyaam ci koor mu ne ki nga xam ne daal moo tonawu moo gañe moo am bénéfice mooy ki nga xam ne day jàng alxuraan boole ko di ko naafila guddi di ko taxawe guddi ki tonawu mooy ki nga xam ne day dundal weeru ramadaan wi ci di ko woor te woor nag jàngaloon nañ ne mooy lan mooy nga bàyyi lépp luy dogloo li tàmbalee ci suba ba jant bi so maandu ci lépp lu amul njariñ comme ni ko sëriñ bi doon leerale ba tey ci majmuhat sughra wa an tasuumu xayrun lakum ngeen woor moo gën ci yéen sëriñ bi maanaam nee na maanaam mu njëkk mi ñu ciy dégge gàtt na ci lool maneen maanaam mooy ngeen wooral seeni wax wooral seeni jëf wooral seeni pas-pas wooral seeni jikko ci lépp loo xam ne ni yellut li tàmbalee fajar ba jant bi so kon looloo tax sëriñ bi ne ki nga xam ne moo tonawu mooy ki nga xam ne day jàng alxuraan ci weeru koor boole koog di ko naafila guddi boole koog di dundal weer wi ci di ko woor nañ ko war a woore ridal ilahi han zawit tilaawa lahum yaquudul ajra wal xalaawa mu ne ridal ilahi ngërëmul yàlla miy buur al ilah nag mooy li nga xam ne ki nga xam ne bu meloo noonu du soxlaal kenn kooku mooy al ilah mooy buur yàlla bi nga xamee ne soxlawul kenn ci la tudde al ilah waaye nag bi nga xamee ne nit ñëpp nag dañ koy soxla ci la tudd ar rabb loolu moo ñu indi ci sifaatul uluhiyya ak sifaatul rububiyya kon daal ngërëmul yàlla moom nga xam ne mooy buur gërëm gi mi gërëm ñi nga xam ne ñooy jàng alxuraan ci weeru koor ngërëm loolu moo leen di indil tiyaaba moo leen indil tamit neex gu mu neex ci ñoom ba duñ ko bàyyi man qara alqur'ana bi ta'addubi asamahu munziluhu min wadabi man xara aku jàng alqur'aan
bi ta add bi ànd ko teggiinu asamahu musal ko munziluhu ki ko wàcce min wëde bi ci ñaawu mbir mu ne képp koo xam yaa ngi jàng alxuraan boole koo ki teggin suñ boroom mi nga xam ne moo wàccee alxuraan dana la musal ci mbir mu ñaaw. wadab nag boo demee ca jës bu danga ko fa fekk yaa man xamaani xan wada bi foofu mu ko sëñ Tuubaa di waxee ci jës bu am na ku ñëwoon ci moom di ko laaj ne ko lan mooy wadab sëriñ bi ne ko demal xooli xaamuus ba mu xoolee xaamuus ñu def ca suul xaal mbir mu ñaawu mbir sëriñ bi ne ko baat bi de mënoon naa laa wax mooy lan waaye jamono jooju danga maa fekk ca xaal boo xam ne ni bu ma la waxoon mu lu mu firi loola dalay dal moo tax ma ne demal xooli xaamuus muy dictionnaire. kon daal képp koo xam ne yaa ngi jàng alxuraan boole ko teggin suñ boroom mi ko wàcce dana la musal ci mbir mu ñaaw. diyaafatul xaari fi daarayni tunjihi fiihima min al aarayni diyaafatul xaari nganuk ki nga xam ne day jàng alxuraan fi daarayni ci àdduna ak alaaxira ganale gi nga xam ne moom la ko suñ boroom di ganale ci àdduna mu gis ko bala moo faatu ak ganale gi nga xam ne moom la koy ganale alaaxira nee na ganale googu tunjihi dana ko musal moom mi jàng alxuraan fii hima ci ñaari kër yooyu di àdduna ak alaaxira lu mu koy musal minal xaaree ni ci ñaari gàcce yi gàcce ak àdduna ak gàcce ak alaaxira. kon sëriñ bi nee na ki nga xam ne day jàng alxuraan ganale gi ko suñu boroom di ganale ci xeeti teraanga àdduna ak alaaxira ganale googu moo koy musal ci gàcce ak àdduna ak gàcce ak alaaxira. amaanu man yatlul kitaaba lil jinaan yaquuduhu wa huwa yutayyibul janaan mu ne amaanu man kóolute ka nga xam ne yellu dana jàng alkitaaba téere ba lil jinaani ba ca àjjana ya yaquuduhu dana ko wommat waxoo te moom yu tayibu dana teeyal aljanaana xol ba. mu ne ki nga xam ne day jàng alquran sécurité bi mu am sécurité boobu nga xam ne moo koy wommat ba kër muy dugg àjjana boole ko di teeyal ab xolam. mu ñëw ci nuun gu mujj gi ci ramadan mu ne naful kitaabi laa yufaariqul jasad wal xalba wa huwa muslihun lima fasad. naful kitaabi jariñu téere ba di alxuraan laa yufaariqu du tàqalikook al jasad yaram ba wal xalba ak xol ba. alxuraan daal njariñ lim àndal du tàqalikook saw yaram njariñ li dana feeñ ci saw yaram du tàqalikook sab xol tamit te lépp lu yàqu woon njariñ loolu dana ko defaraat. kon loolu moom la sëriñ bi doon wax ci diggante alxuraan ak koor ak njariñ yi ci am. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. ki leen ko doon laabire di seen mbokk Baye Dame Mbaye Touba Longhor jërë ngeen jëf.